kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ci anam wu ñuul kukk lañu l'Observateur xëy di nettali bëccëg gu ñuul gi ñu dund samedi ci Mbour ubbil yéenekaay bi benn waaye bu ñu naan Ali Kouyaté cosaanoo ci Guinée moo demoon ci bureau de change bu nekk ca marché central bu Mbour fital fa ñaari nit ba ñu faatu am yeneen ñetti nit yu mu gaañ ca fetal ga mu yoroon waa ji di Ali Kouyaté yéenekaay bi mi ngi ñu xamal ne dafa yore woon ay faux billets duggoon ca bureau de change ba ne da koy changé gérant ba mu fa fekk di Njaga Njaay vérifier billets yi gis ne ay faux billets la mu wax ko waa ji mer tàggoog sagom ñoom ñaar ñu nekk fay jàppante ba Ali Kouyaté génn ak fitalam dóor Njaga Njaay ñaari bal Njaga faatu marché Mbour bi yëpp dégg coow li dagg de fu mu di ran dem fa jëyee ja xewe beneenub commerçant bu Ali Kouyaté muy daw di génn yorok fital Ngañ Siise moom it foree xeer topp ko waa ji wëlbati ko dóor ko balu fital ci tànk jekkali ko ak yeneen ñaari balu fital ci dënn bi ci la Ngañ Siise seddee Ali Kouyaté romb ko di seet fu mu làqatu di daw di tiire ci kaw mbooloo mi ba blessé ci ñoom ñett Assane Ndiaye bàyyi Njaga Ndiaye ak Abdou Siise bàyyi Ngañ Siise ñoo ngi wax ci biir l'Observateur naqaru xol wi ñuy dund ki leen ko teg di Ali Kouyaté yéenekaay bi di l'Observateur mi ngi ñuy wax mooy kan ñaari fan ci weeru février 1985 ci réewum Guinée fa la juddoo brigade de recherche bu Saly yàgg na ko wër ndax càcc gu mu daan def ca Saly doon ci jëfandikoo ay ngànnaay nañu moom waaji xamal na enquêteurs yi ne bureau bu mu duggoon ba rey fa nit yàgg na faa dem di defi opération nee na leen it fital gi mu yoroon mi ngi ko jënde woon fanweeri junni di 150 000 ca Mbàkke fa la ko jënde nee na ca quartier Ngiij ga ca Kees fa la jugee jëlub motom ñëw Mbuur moom waaji di Ali Kouyaté Libération mi ngi ñu xamal ne am na ñaari jabar ak benn doom cambriolage yu daan am ci réew mi dañ ko ci daan tudd bi mu defee ñaawte fi mu def ba pare waa Mbuur defum diiraan di ko wër dafa daw làqatu ji ci suufu escalier yu service des pêches ba ca dëkk ba fa la ko police fekk jàpp ko jël yóbbu enquête dina kay nañu looloo ko sauvé ne waa Mbuur gi yépp génnoon taxaw ne bu waaj yi génn ñuy lakk lu bonam li ñu bëggoon moo di jël bakkanam yéenekaay bi nañu bi ko police yóbbee sax enquête yéenekaay nee nañu askan wi dañoo demoon toogaanu ji commissariat ba ay renfort yu jugee Ndakaaru ñoo leen fa jëlee Ali Kouyaté enquête mi ngi ñuy wax nañu ne jëlee nañu ko Mbuur yóbbu ko feneen ñu dem feneen mu di ci journal La Tribune wax ci leneen mu di li mu ñu xëy xibaar ne ci week-end bi fukki doomi aadama ak ñett ñàkk nañu seen bakkan ci réew mi ñett ñu fital ci Mbuur benn borom moto bu am Njaga Njaay faat ci cité douane benn xale bu góor bu ñu fital ci bopp ci diggante Kidira ak Gàccaari ak juróom-ñetti doomi aadama yu faatu ci accident bu am ci autoroute Ila Touba gi li jur accident boobee source mi ngi ñu koy wax nee nañu benn minicar mu mbëkkante ak benn camion 30 tonnes minicar bi moo doon jéem a doubler camion bi ba far dal ci kawam juróom ñoo ci faatu ci saasi ñaar faatu l'hôpital source nañu ñoo ngi wax ne juróom-ñetti nit ñoo ca faatu waaye matu ko ñi ci faatu juróom-ñaari doomi aadama lañu da ci am seen nas ndaw soo xam ne laata muy faatu dafa joxe woon turam moo tax bi ñuy bind ñi faatu moom dañ ko bind ñaari yoon du yoon ñuy nango beneen association des maires du Sénégal di am ci réew mi njiitu réew mi Macky Sall moo ko wax journal Les Échos nañu démb la ko wax ci kaw bëccëg gi ñu jagleeloon décentralisation yéenekaay bi jàppee kàddu yu Macky Sall yooyee ay dëgg yu mu jagleel Ousmane Sonko compagnie journal lay fa nañu Macky Sall disqualifié na réel di geneen kuréelu maire yu opposition bi taxawal nee na Sénégal benn association des maires du Sénégal moo fi mën a am bi fi am di AMS association des maires du Sénégal source mi ngi ñuy wax ne am na njiit lu yees bi ñu génnee ci seen assemblée générale bi ñu doon def démb ca la ñu tànnee Omar Ba maire bu Ndiob def ko président association des maires du Sénégal mental bu Kaolack di Ahmed Youssouf Benjelloun moom la ñu def président du département du Sénégal premier ministre bu Sénégal di Amadou Ba tey jii ci lay def déclaration de politique générale am direct news tuddee ko grand oral bu Amadou Ba diggam ak député yi l'Observateur nañu moom Amadou Ba premier ministre bu Sénégal ñetti téeméeri minute la am ngir mën a wax nit ñi luñ mën a